di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax ku daa sago bay faasa baax ba xëy di gis Seex Moodu baax santal te xam ni léppay baax mbër maa ko wax di faasa baax dama jugoon di warati bàyyi Sëriñ Moodu Mati ñu wax ma wey na jannati moo kum fa nekkal foofa baax ma xam ni xencu ay mbiram bu wér te siiwal ay jikkoom bu wér te fonk waa këram moo ma jëriñ ci faasa baax ndax moom mee ko moom waajuram lim liggéeyal sëñ Mor liggéeyal ko sëñ Modou Bakhoum mas naa leen ko wax ñoom ñii laay mi ay at laa ko wax ma ne ko Baye Modou Dieng lim leen defal waa dëkk bépp mën nañ cee dund ba dee ndax Baye Modou Dieng ak taalibe rek ko ma sa ñor mas na maa toog fi laaj sëñ Modou Bakhoum ma siteel ko ñetti nit ni ko waa Baye diw ak Baye diw ak Baye diw nin amee taalibe nag mun ma sëñ Mor Faasa laaj wax na ma ko nii nga ma ko waxe ni ma sëñ Modou ma ne ko Mbàkke mun ma diw ak diw ak diw ba yomal xiyaam lu sa too ci ñoom sax day baax waaw mag nag boo gisee mag baax a toogal lool moo koy sabab waaw fi ne dama daan toog ak moom jubluwuma ci woon lulul sëñ Modou li mu xamoon ku daan toog ak moom sa digg ak sa borom donte yaa ko ëppi at fuuf xam na loo xamul bàyyi baa ci tàmbali waroon naa ne ci jataay bi sëñ Modou da ko daa wax naa ko saytaan askan nga mooy askan woo dem yaagaan yaa leen gën a xam waaye li ma xam ci tàmbali xamoo ci asaka ji te dem na ba nangu ko moom waaye am na ñoo xam ne mas naa ko ne sëñ Modou mu ne ma Mbàkke ma ne ko mbaa xam nga ne ñun ñaanuk jàmbur dong la ñuy jariñoo mun ma looloo ko xamal waaye nag sëñ bi li may wax dama koy waxaat sëñ bi bis ni ren jii koo gis ku ne xol bi jax-jaxe na lool waaye ren jii suñu xol sedd na lool waaye nag mag ñi dañu ni garab loo fa gajje moo fay jëbee baax suñu xol sedd na sunum xel dal na ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér waaye nag baax mënoo ne bañ a mel kuy sa maam sëñ Mor Faasa Bakhoum kuy sa maam sëñ Ibrahima Bakhoum doomi Daaru Bakhoum piir a ngi nii ndey baax baay baax kon baax noo mën a def baax jërëjëf kon defal nu ñaan ñu dem. Sëñ Tuubaa dimbali baax baax Sëñ Tuubaa dimbali waaw yàlla nañu am dimbal rek ma ne ko nit dana ñaan wàccub liggéey ñaan nga am juróom fukki at doog a nangu mu ne man mii ngay waxal ci laa nekk daan ma koy firil ni ma sëñ Mor Faasa Bakhoum am na lu ma fàggul loo xam ne dem naa ba làq ñeent fukki at doog koo gis kon ñoom ñi li ma leen di wax buñ bëggoon a mooy yàlla ku ko ci bëggoon a may da ngay faatu ndax daa am loo xam ci deret ji la dañ koy fàggu muy dereti waa kër Baye Modou Dieng yii Baye Modou Dieng li sëñ Demba Dieng di baax baax Baye Modou Dieng mi ak mbaaxam ñëpp a ko nangu ndax sëñ Modou Bakhoum nee na ma màggalug Tuubaa benn naar day jaay ñëw teg juróom-ñaari booli yàpp ne Baye Modou Dieng dañu naar bi lu muy jar ne mu ne ko mënoo koo fay mu ne ko wax ma lu muy jar rek mu ne nangam lay jar mu ne ko booli bu nekk tegal fenn nit ñi lekk ba mu jeex lépp laay fay waaw nettali na ma ni ma moom Baye Modou Dieng moo ma nettali ni ma am na koo xam dañ koo dàq ba sama buntu kër 4 heures ci guddi laa génn daani waa kii luñ koy dàq ñun daa lekk juróom benn fukki junni ma jàmbur nee ma dugg sama néeg génnee juróom benn fukki junni wàññi teg ci loxol borom ni ko bàyyi leen ko mu dem nee na kooku bi ñu amee juróom-ñaari at moo ñëw ba sama buntu néeg mu fëgg ma daan may waññaatal xaalis bi ni ma bàyyi naa sàcc bis ni ko tey te bu ma ko bàyyee sa jëmm jee tax ma bàyyi ko kon Baye Modou Dieng lu ne def na ko ci mbaax doomam mënut a def lu baax a def lu baax ba maanaam ñu yéem ko ndax dañ koo faagul Talla Dieng toog naa fii fee laa toog sëñ Modou Bakhoum toog fii nday ngaan waaxu si ñëw ba dugg ci biir mbaar mi booba mbaarum seng la sëñ Modou ni ko ngaan de daa mel saw yaram daa tàng mu ne ko Talla Dieng damaa woo tabaski moom nar na tabaski daaw ba ren ñu di ko defar ba ren mu ni nee na sëñ Modou daa yónnee mbaaba garaas soxlab gàtt sëñ Mamour Touba Toul war fee ñëw amutub gàtt jox naa ko àddee
ma bëgg nga waxal ma taala ne ko na ko bàyyi tan jox la xaalis bi sëñ bi ni ko ñi ma maa woo taala keroog ba bàyyi mu ba ndey ngaan woo taala daa woo Mara ni ko faral jël ñaari yëpp kon foofu li ma fi leeral mooy sama toogaay bii lu mu yàgg-yàgg daa fiy jóge lu mu gàtt-gàtt daa fiy jóge waaye kenn ku ne na nga bàyyi xel ci ni soo doondul sa baay ci jikko doondoo ko ci dara lu mu mën a doon jikko rek am solo lam daan wax nag nañ ko bàyyi xel mooy jam-jam munta ñàkk kun mën a jam luñ la mën a jamee na doon loo xam ne maanaam yow xam nga yàlla xam ne yonente bi xam na waaye ku la mën a jam sëñ Góora Baaxum moo fi ëppi noonu weeru mu mujj moom sëñ Modou dani ma sëñ Góora lim am ci noonu sëñ Mor amu ko sëñ Mor lim am ci noonu awuma ko te yow mii li ma am ci noonu doo ko am daane ma sëñ Modou sëñ Mor bàyyi ko na fi wàññi naa 300 fukk ñoo xam dañ daan xëy ci sëriñ si di ma liggéeylu ngir ma jóge fi moom sëñ Modou moo ma ko wax daan ñoom ñëpp ñoo ma jiitu daan xamul tax ñu jiitu ma ne ko déet mu ne dañ ma daan tooñ may muñ ngir yàlla ba pare bis bu seet ma di leen dundal sëñ Modou ku ko xam-xam ni ci loolu la nekkoon man nag sëñ laat jàmbaar la ak sëñ laat du jàmbaar yooyu yëpp xañ na itteelu ma li ma itteel mooy man am na lu ma daan wax dégg naa ko xam naa ko mooy kàddu ga ma mujj a wax jamono ju ne wallaahi mënumaa léemu sama lal te bàyyiwuma ko xel te li ma batale lépp dinaa ko def ñii moom li leen di ñaanal tànkuma ko ñu leen di gis alaaji woo naa ko Ndakaaru waaw waaye nag juddoo ma ko jotale kon nu ngi ñaan nag ngeen ñaanal nu ba lépp loo xam fu site di yegg suñ borom dimbali ba site bi yegg fa ci barkeb Cheikh Mor Fass Ba barkeb dëkk bi ak Toora waaw jërëjëf waaw ñëwal maam jaar auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim kii nga xam ni moom laa bëgg a jox kàddu gi kii la ñuy wax alaaji kan alaaji kanum sëñ Mor Faasa ngi nii alaaji kanum daara bébé ngi nii alaaji kanum njilaan a ngi nii alaaji kanum siin lay kan a ngi nii diggante ba diggante waaw daaru ngeer ba ngeer ba kër jaarde ba càlle ak ñi kii mooy borom daaru bépp kon nag alaaji kan waa daaru baaxum TV ñoo la jox micro nga bëgg nga waxtaan say jaar-jaar ak daaru baaxum rek waaw maam ni ñu ngi sant bu baax a baax ginnaaw bu nuyoo bokk yi toog ñu ngi nuyu ñëpp ngeen gi anuyoo li nga xam ne maam ni noo nekk daara yi bépp kër Sëñ Mor Fass Baaxum 62 lañ fa dem 62 lañ fa dem ba léegi ñoo ngi ci daara ji kii ma langal doomi Sëñ Mor Fass dama liggéeyal Sëñ Mor Fass ba mu gërëm ma doomam gërëm ma boole ma ak moom ma ñibbi Siin lay kan waaye ba tey saa lépp Siin lay kan la mbirum Sëñ Mor daa cee mënut a wax ndax dama ci dul nit su ma ci def faaw ma gërëm ndax dama ci dul nit ku ko jàpp mën nga jàppal ku ko bëgg mën nga bëggal mooy saa joo mooy saa njukki li nga xam si mooy wér te wóor mooy dañ daa wax naan yéen buy taw bay leen bu dul taw bay leen saa yéen xëy am ngeenum xëy kii mooy ki nga xam ni mooy sax bi nga xam ne moom man kanamam man ginnaawam yéen kon buy taw bay leen buy war bay leen saa yéen xëy am ngeenum xëy waaw ñu ngi leen sant baax a baax di leen gërëm maanaam borom léppay baax koo xam ne gis nga ma rek xam nga ne Sëñ Mor Fass ma jëmbat Sëñ Modou Baaxum ma suuxat koo xam ne gis nga ma soo ma xamul sax di nga xam ne kii ku defar ngi nii te lépp moo ma Sëñ Mor Fass ma jëmbat Sëñ Modou Baaxum ma suuxat ba tax ne dama sant koo xam ne ak cant féetu koo kaw koo xam ne yaa ngi jëmal Sëñ Mor Fass rek man ngay dimbali koo xam ne yaa ngi koy jëmal rek man ngay dimbali ndax daa ko bëggee noo xam ne si maanaam mënu ma gën a kanam mënu ma gën a bëgg day bëgg waaye mënu ma ne ci kanam waaw dama mën tax waaye li ma wax Sëñ Mor Fass bari na waaw jërëjëf waaw kii ñu bëgg a jox micro bi nag mooy soxna maam Jaara Anta borom ñaari tur yaa ngi nii kii lañ tudde woon maam Jaara sëñ Moudou Mamoun sëñ Mor Fass waaw soxna si daa am gone
suñu mu nekk Darou Salaam mu dem di ko ne soxna Absa am na gone doom ji jigéen la suñu mu doom ne ko soo demee ne ko tuddee maam Jaara mbaa maam Anta bi mu ñëwee nii ñaar tur yëppay dox bi mu ko tuddee ba ne daa woo soxna Absa Gueye yaayam ni ko yow ak ku mel ni yow bu ngeen demee ci leen tur yi am na lu mu koy wàññi ndax fonk ñaari tur yi waaw moom itam wax dëgg yàlla néew suñu ma faasal jur moo jur ba tax moo ma léppal mi ngi nii moo ma léppal xam nga léppal moo tax mu ànd ak dem si léekan ñëpp na dafa wax ni su ma dem si léekan day des dër baax waaye nee na foo ne maa nga fa loolu nag kon daa fayal ji jëmi bàyyam ba ci la nekk démb ci la nekk tey waaw suñ moor nag moom dama cee mënut a wax li ma ci war a wax bari na waaye dama mënut a wax waaye li ma ci wax bari na ñu jox la kàddu nga waxtaan ci sa waajuru tedd ba ak loo ci xam ci Daaru Bakhoum rek. yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax ku daa sago bay faasa baax ba xëy di gis Seex Moodu baax santal te xam ni léppay baax mbër maa ko wax di faasa baax dama jugoon di warati bàyyi Sëriñ Moodu Mati ñu wax ma wey na jannati moo kum fa nekkal foofa baax ma xam ni xencu ay mbiram bu wér te siiwal ay jikkoom bu wér te fonk waa këram moo ma jëriñ ci faasa baax